te njàngale mu jëkk ma daanañ ko jàngale ci koo xam ne daa ñëw ci daa tànn ñett ci ñi muy àndal ñëw ci kenn kii ne ko moom kat daa am lu ko dal mu ne ko lumu mu ne ko daa ray nit léegi ma nga nee sedd guddi sax di caddi caddi te yow dong laa am ci dëkk bi mu bëggoon nga wax lu may def mu ne ko ay man de gën a fekkee wu ma ko sama yoon nekku ci bay boo nga daw de kenn ki ne ko gaawal dem jox sa bopp takk der yi bala ko nit ñi yëg di la rey kii dafa génn lu dëkk bi kii da koo dem loo ba da ko yabal ca fa ñay jàpp ñu jàpp ko mu am jàmm foofu moom kenn du ko fekk di ko fa rey wala mbooloo bi dañu ko fekk di ko rey bokk ku mujj ko ne ko ay ca nañ dem lu ca war ñu bokk ko def lu ñuy def boolu ñu ko def loolu nag la jamono gi soxla koo xam ne loo mën a nekk mu nekk ci ak yow ñooñu mënuñoo bari kon boog ki ngay jëkk tànn ci booy ànd ak moom mooy boroom xol bu set wicc ci sikk sàkk ci kenn ku yàlla ki xol bu set wicc ci sikk sàkk ba xam ëllëg daañu teew fa kanam suñu boroom waaw walla déet ba lu ko neex def ku am pastas boobu na nga ko teg nee waaye na nga wut ci nit ñi it koo xam ne mën na laa teg ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee moo lay dugal fa nga bëgg a dugg kooku moo tudd safiya kii ram mu nit fii la koy tàmbalee ñu ngi mel ne dama bëgg a dem dëkk sàngam nit ànd ak yow ba fa garaas am nga paas déedéet am dugal la ci wata ba ca jëm jox la adresse boo wàccee ci dëkk ba numéro bii wala kayit bi taxi boo ko jox mu yóbbu la kooku soo demee ba àgg ci kër gëm la tatali moo la yóbbu waaye su la nee soo jëmee penku mu ne la oto yi jëm sowu ngay dugg ndax xamut penku sowu du dem doo dem da ngeen tase ji nag foo xam ne fa kubukibu fiiha hum wal gaawuun yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk qalbun salim yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk saalihun shafia ku lay teg ci yoon yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk sadiqun xamim moom laa doon misaal léegi ki ne ko ginnaaw da ngaa rey nit nañ àndandoo lu ñuy def ñu def ñu ko ñun ñaar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf